buñ jógee muy aji ñaareel bi ñu randu ci limaam al-Xasaali wax ci tuuti moom itam mu di nit koo xam ne bala nga ñëw ci Ahmadou Bamba limaam al-Xasaali di nekk koo xam ne moom itam ci jamonoom mënul woon a ñàkk ndax jamonoom fekk na ñu tarjama xam-xamu Yunaan maanaam falsafa philosophie ñu tarjama ko tarjama xam-xami indi tarjama xam-xami waa Yunaan nga xam ne depuis Ahmadul Kunti ba ba ñuy jaar ci al-Farabi ba ci Ibn Sina ñoom ñëpp ak ulama yi ñu àndaloon français yëpp dugal nañ ci bopp nit ñi ay werante ànd ak mu'tazila yi nga xam ne dañoo ñor te duñu sukkandikoo lu dul xel dugal ci bopp nit ñi loo xam ne bokkul ci diine te ci ulama yi ku leen tontu la nga leen di tontu day set da ngay jàpp ci alquran wala nga jàpp ci hadis boo leen tontoo ñu ne da ngaa déggul alquran wala da ngaa déggul hadis ndax li nga xamul falsafa Imaamul Xasaali yi di ko ba mu ñëwee moom dafa boole xam-xam yi yëpp di koo xam ne kii mënu la ñàkk mu jàng falsafa ba taalif ci ba noppi soog a tàmbalee tontu nag ñu gisee masala yi ci gën a rajji mu delloo leen ne waxtu woo xamee ne tontoo naa leen alquran dañu naan alquran xummaalu aw jibin noonu Seydina Ali waxoon ba muy yebal Abdullah ibn Abbas muy weranteeg xawaarij yi alquran mën nañ koo taawil yu nekk loolu day tax duñ ko mën a jàppee aw lay nga indi xadis yu mel noonu kon ci nga domaine ba nga xam ne ci la ñu nekk muy domaine falsafa mu jàng ko ba xam ko ba xamee ko ne ñoom bëgg ngeen koo xam mu indi lay falsafa rek ba neenal seen xalaat yi ñu dugaloon ci bopp nit ñëpp ba nga xam ne kenn mënu koo dépp loolu tax na ñu suufeel ci xel nit ñi Aristote Platon Kunti ba ci ulama yi nga xam ne ci l'islam lañu bokk te di ay falasifa nit Ibn Sina ak Farabi nga xam ne def na leen takfir ñoom ñëpp ngir delloo si alquran ak hadis delloo si sunna delloo si li nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon ci melo woo xam ne keneen ku moom mënu ko woon bi ñu defee noonu ba nga xam ne nit ñi gëm nañ ko ngëm goo xam ne tuddee nañ ko xujjatu l'islam mooy layu l'islam tuddee ko mujaddidul mi'atul xaamisa nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañ ci ne mooy mujaddidul mi'atul xaamisa nga xam ne ulama yi seen bopp am nañ ci moom attitude boo xam ne attitude ci islam la wala ne moom amul nawle ba ñu ne Ihya Ulumuddin bi nga xam ne moo gën a rëy ci téere bi ñu ne képp ku bëgg ngërëmal yàlla di ko faral a jàng ñu nangu kon zahiram nangu baatinam ci baatinam bokk na ci li ko dëggal ay gént yoo xam ne ulama yi ak nit ñi nga xam ne yàlla daf leen a may ab gis gént nañ ko ci luy dëgëral wane ne moom mooy ki nga xam ne moom la yàlla def mu mën a wane dëgg bokk na ci suara yi nga xam ne defal nañ ko marché bi ci jógee fii naan bata ala hujjati al islami xiina sara min kulli xayin azim al qadri ashrafuhu بتلك الرزية تستوي قوى جلدي والترف تظهره والداء تنزفه فما لمن يمتري في الله أبرته على أبي حامد الله يؤنفه فما له خلة في الزهد منكرة وما له شبهة في العلم تعرفه مضى وأعظم مفقود فجئت به من لا نظير له في الناس يخلفه أمل كم فمن رامبلاس في بدني دم ننتخ بجس سيني تحيلات أكسيني الجن نه يرنتبه صلى الله عليه وسلم بديت معراج جي bi mu dajeeg yonent yàlla Moussa xam ngeen ne xadis boobu wax yi ci nekk yëpp bari na ñu ne yonent yàlla Moussa dafa ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yaa wax ne ulamaaw ummati ka anbiyaay bani israila mu ne waaw maa ko wax ci wax ñoom ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Moussa daf ne ko kon ndax mën ngaa teewal ci sa ulamaaw xeet yi kenn koo xam ne ma wax ak moom seet ko ñu ni ruuxu Xasaali yi la teewal fekk booba Xasaali yi ganeegul adduna bi nga xamee ne Xasaali yi yonent yàlla Moussa nee na ko yow na nga tudd yaay kat mu ne ko man maay Muhammad doomu Muhammad al Xasaali mu ne ko yow ñaawal ngay teggiin ci sama xadara ndax maa ngi la laaj benn baat rek nga tontu ma ñeent mu ne ko dama laa toppandoo ndax bi la yonent suñu borom tabaraka wa taala bi ne maa fi yaminika yaa Moussa da nga ne ko hiya asaaya atawakkau alayha wa uhussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra yonent yàlla Moussa ne ko waaw ndax man booba dama xam ne suñu borom tabaraka wa taala laay waxal ca ab jaam waxanteeg boromam dafay tedd nga joo xam ne bii ni mu gën a yàggee ne la moom boppam tedd nga am gën a yëkkati ko mu ne ko waaw man itam gannaaw du ma yonent jaam bu doyee di laa may waxante ku toll na yonent bu bokk ulul azmi man itam sama waxante ak yonent day yëkkati sama daraja na ma gën a yàggee wax ji rek la sama daraja gën a yëkkati ko yonent yàlla Moussa tontootul ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fab yet bi mu yoroon riig ko Xasaali yi ne ko suturaal ko yonent la di man ñoom seen bopp sax ci xukaat yooyu daañu nekk li na ba tey Imaamul Xasaali bi mu ganee adduna gis nañ marqué fa yëpp yonent bi tege woon ci yaramam mu di nit koo xam ne dafa gàggan ci gàgg yi mu fekkoon yëpp ci jamono lépp lu mu leen toon lu dindi ko indi itam ay masala yoo xam ne ulama yi dañu di ci werante ndax fuqaha yi ak ñi nga xam ne seen xam-xam ci zahir rek la yam dañu di ko weddi ba faw waaye buñ seetee ñi nga xam ne ahlul haqiqa lañ ñoom ñëpp dind d'accord nañ ci leeral nañ ko wax nañ ne li mu wax dëgg tàmbalee ci Muhyiddin Ibn Arabi Abdul Wahhab Sha'rani
ibnu Sab'in Abdul Haq ibnu Qasim moom gannaawam la ñëw waaye dëgg na ko moom itam nga gis ne gannaaw ñooñu itam ba ci alfutuh borom alfutaatu makki mooy Muhyiddin ibn Arabi ñun ñëpp bind nañu ci wane ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaana li ci Xasaali wax dafa xóotaay boo xam ne ñoom dañ koo déggul waaye buñ ko déggoon daañu xam ne li mu wax ci xaayati taxqiq képp koo xam ne kii weddi nga ko da nga àggul foofu mu waxee kon ci ni mu gën a gàttal rek kooku itam ci mu jaddi loolu bokk ñu soog a dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa arda wa tawalla wax ni ko ana bi